Hello, ladies and gents. Hello, dear followers and dear members. Welcome back to our English speaking practice. Our today's lesson is the practice. We're gonna practice today questions and answers. Salaamaaleykum sama gars yi tey ñu ngi leen di dalalaat beneen yoon ci suñu cours bi ñuy defee ay pratique maanaam ay question ak ay tontu maanaam yenn question yi bu ñu la ko laajee nañ nga koy tontoo ci anglais aywa ñu dem suivre ba mu jeex. Is this your car? Is this your car? Is this your car? Is this your car? Ndax bii mooy sa oto. Is this your car? Is this your car? Ndax bii mooy sa oto. Waaw ndax bii sa oto la tamit. No, it's my mother's car. No, it's my mother's car. Mother's car. Non sama oto yaay la boo gisee ñi di bind turu nit def apostrophe s day wane ne ko moom lu ñuy wax. Beneen question bi. How are you this evening? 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 Na nga def ci ngoon gi maanaam naka ngoon gi rek. How are you this evening? How are you this evening? Naka ngoon gi wala naka sa ngoon gi. How are you this evening? I am a little bit tired. I am a little bit tired. I am a little bit tired. Dama xaw a sonn. I am a little bit tired. I am a little bit tired. Dama xaw a sonn. I am a little bit tired. What makes you tired? What makes you tired? What makes you tired? What makes you tired? Lan moo la sonal? What makes you tired? Lan moo la sonal? What makes you tired? Lan moo la sonal? Mu ñëw di ko wax lu ko sonal. Yesterday I spent all night working. Yesterday I spent all night working. Yesterday I spent all night working. Waaw loolu muy tekk mooy démb ci guddi lépp dama ko liggéey maanaam guddi gi dafa fanaanoo liggéey. Yesterday I spent all night working. Du working mais work. Spent moom mooy nga passé nuit bi yëpp. How was your day? How was your day? How was your day? How was your day? maanaam naka sa journée bi naka sa jour naka sa tay. How was your day? How was your day? mu ñëw di ko tontu. It was fantastic. It was fantastic. It was fantastic. It was fantastic. Fantastic. maanaam neex na lool wala passé na ci bu baax. Are you happy? Are you happy? Are you happy? Are you happy? wala nga ne ko are you happy? Ndax dangaa kontaan. Are you happy? Are you happy? Ndax dangaa kontaan. Donc soo koy répondre mën nga ko wax rek yes I am. Yes I am. Yes I am. Wala yes I am happy ba tey bu la neexee mais bii moo gën a correct. Where do you work? Where do you work? Where do you work? Where do you work? wala nga ne ko where do you work? Fooy liggéeyee? Waaw where do you work? Where do you work? Where do you work? Where do you work? Fooy liggéeyee. I work at the hospital. I work at the hospital. Hospital, pas hôpital, pas hospital aussi. Hospital. I work at the hospital. Hôpital lay liggéeyee. I work at the hospital. I work at the bank. I work at the bank. I work at the bank. moom mooy banque lay liggéeyee. I work at the market bu la neexee. I work at the market marché lay liggéeyee. Why didn't you call me last night? Why didn't you call me last night? Why didn't you call me last night? Lu tax woowoo ma woon biig ci guddi loolu lay signifie lu tax biig ci guddi woowoo ma woon wala nga ne ko why didn't you call me last night? Lu tax biig ci guddi woowoo ma woon. Because I went to bed early last night. Because I went to bed early last night. Because I went to bed early last night. Ndax biig ci guddi dama teel a tëdd. Because I went to bed early last night. Because I went to bed early last night. Last boo ko gisee moom mooy lu passé. Kii ñëw comme men dafa dem ci dentiste bi nag I got tooth pain. I got tooth pain. I got tooth pain. maanaam sama bëñ day
damaa am bëñ wala sama bëñ day métti damaa amee bëñ waaw maanaam bëñam mooy métti donc dentiste bi laaj ko does it hurt when you eat does it hurt when you eat ndax sooy lekk day métti does it hurt when you eat waaw ndax day métti booy lekk wala ndax sooy lekk day métti yes sometimes it even bleeds sometimes it even bleeds mu ne ko waaw yenn saa yi sax day nàcc bleeds moom mooy nàcc yes sometimes it bleeds yenn saa yi sax day nàcc beneen question are you at home comme ça nga oo sa xarit allo are you at home ndax yaa ngi sa kër are you at home are you at home boo bëggee laaj nit ki ndax yaa ngi sa kër wala yaa ngi seen kër are you at home ngay wax boo fu nekkut mu ne la no donc no moom mooy déedéet rek I am at my friend's home donc sama kër xarit laa nekk déedéet sama kër xarit laa nekk bu la neexee nga ne I am at my friend's house beneen question why did you come home lately lu tax nga yéex a ñibbisi waaw lu tax nga yéex a ñibbisi maanaam dangaa tardé tey heure boo doon ñëwoo ko woon why did you come home lately soo koy répondre danga naan ko because bu la neexee fekkee lii moo am because there was a traffic jam maanaam loolu lu muy tekki mooy ndaxte embouteillage moo amoon waaw embouteillage moo amoon moo ma teree teel a ñëw because there was a traffic jam beneen question do you go to work by car ndax booy liggéey woto moo lay yóbbu waaw ndax woto ngay jël booy liggéey yaa xam yaay dawal wala dañ lay dawalal wala da ngay waaw xool noo def do you go to work by car mu nekk no I go by Jakarta déedéet Jakarta moo may yóbbu I go by Jakarta Jakarta moo may yóbbu mu nekk I ride my bike to work sama vélo bi lay liggéeyee ji waaw maanaam buy liggéey vélo bi lay dawal bike moom mooy nga dawal vélo bike can't you drive a car ndax mënoo dawal woto can't you drive a car ndax mënoo dawal oto can't you drive a car damay liggéey can't you drive a car yes I can but I don't have a driving license yes I can but I don't have a driving license donc loolu lu mu ko bëgg a wax mooy waaw mën naa wante amuma permis yes I can but I don't have a driving license moom mooy permis maanaam permis de conduire en français does Ali live here ndax Ali fii la dëkk does Ali live here ndax Ali fii la dëkk do you live here ndax fii nga dëkk aywa beneen boo ko répondre fekkee dëkku fi no she lived there with his parents yes she lived there with his parents déedéet fële la dëkk ak ay waajuram fële maanaam nga joxoñ ko nag fële la dëkk ak ay waajuram no she lived there with his parents beneen question does he speak English maanaam ndax kii dégg na anglais waaw soo bëggoon a laaj nit ki nag ndax yow dégg nga anglais danga bul na ko doona ko does mais danga naa koy do you speak English fekkee danga ko laaj loolu mu ne la yes she speaks English very well mu ne waaw dégg na anglais bu baax
fekkee ne yow yaa bëgg a wax nag dégg naa anglais da nga naan yes I speak English very well, yes I speak French very well, dégg naa français bu baax. beneen question, do you know him, do you know him, do you know him, do you know him, ndax xam nga ko, ndax xam nga ko. waaw do you know, ndax xam nga ko. fekkee xamoo ko nag da nga ko no I don't know him, I don't know him, wala nga ne ko no I don't know him very well, no I don't know him very well. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. ayo guys, di leen di jaajëfal ci déglu bi ak seetaan bi, di leen wax bu leen fàtte ngeen abonné pour jàng anglais rek. ayo guys, see you in another class and take care of yourself. dem juma liggéey bi baax na waaye juma ja ëpp njëriñ.